mbokk yi mi ngi noonu kenn du leen ko présenté Lambalog saa yu waxee gars yi ne ko bëri nga combat bi su waxee rek nga xam ne lépp lu mu analysé lamb da koy gis muy def analyse yu pertinente tey nag ci Jàmmaarloo TV combat bu mag dem suba dox ci diggante Boy Niang numéro 2 ak Modou Xarañ Lo lamb maa lay ziar. waaw maa ngi lay delloo ziar di la masaw di nuyu Sénégal gépp di leen ñaanal di sàkku ñaan ci ñoom waaw di nuyu ñëpp di nuyu monde entier di leen ñaanal di xam ne lamb gars yi bàyyi nañ ko xel mais man it bàyyi naa leen xel quoi loolu yàlla moo koy def si nit wax ñëpp nangu yàlla loolu yombul quoi kon ku ko yàlla may rek war ngaa sàmm sa kàddu di leen sàkkul ñaan ñoom ñëpp ñu ñaanal ma si kàddu yi parce que wax mu nekk yàlla rek ko mën mais ñun ay booy lañ dañ doon analyser di si fo rek waaw na ko ku ne jàppee fo voilà waaw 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 liggéey moo am solo quoi parce que gis nga ni xale yi di tàccoo loolu liggéey moo am solo ñaare da ngay wax rombo leen sax ñuy sànni ndox wala ñuy sànni leneen mais man Lambalog saa yu ma ñëwee da ngay dégg lu neex mais maa ngi koy ziare ñëpp nag di ko masawu ñëpp di ñaanal ñëpp amul ku ma bàyyi waaw. mais ñu jëm bis bu rëy. waaw suba ku ne xam na ni fekk lu jëm ci wàllu lamb. diggante Boy Niang numéro 2 jàppatuli ak Modou Xarañ Lo doon roi des arènes combat boobu lan nga ma ci mën a ñëwal ndax combat boobu tension la combat boobu enjeu la. non dañ siy waxaat rek mais wax nañ si ba pare waaw wax ju bëri moom yàqu la mais lu xaw suba moo si des waaw di leen ñaanal ñoom ñaari mbër yëpp ñu nekk si jàmm nekk si salaam xam ne lii sport rek la ñoom ñoo mën a joxe exemple bu leer seeni rakk bu ñëwee joxe exemple bu leer lamb ji doo ko jël ba si bis ba nga indi benn benke-ñenke wala nga jël ko ba si bis ba jekkuwoo nga am yeneen yooyu def yooyu rek lañ leen di xaar di leen moytuloo loolu te loolu moo jar a moytuloo mais lamb ji ku ne du neex rek day nax boppam. est-ce que Boy Niang war na jox seen Modou Lo ci combat bi. non cër mënul cër xam nga ban cër la ko war a jox bañ koo saaga fu saaga jotewul bañ koo dóor fu dóor jotewul loolu mooy manque respect mais buy xasee ba tëj barrière yi am joom njaay la pour moom day teggi bakkan bi teg fële xam ne lii la moo yóbbu mais su ko deful du daan Modou Lo. kan moo war a diriger combat bi. non moo war a diriger moo war a am lu mu bëgg parce que Modou amul dara lu mu si daw waaw kon man maa am lu ma bëgg man maa xam samay noonu fu ma toll ma bëre loolu bu ko deful du gagné non du gagné. mais est-ce que diriger combat bi ñëpp si Boy Niang. non risque bu mag la ndax Modou Lo day léewtoo di xeex di jàpp di xeex di bëre di xeex te Boy Niang day xeex si kaw bu jàppee bëre loolu la ma jot a woon mais Modou foo nee day bëre si profondeur sax daanoo ko ndax lu ngeen gën a jege suuf muy gën a am xam-xam waaw kon mi ngi risque Boy Niang mooy ñaanal ko rek jàmm que le maire gagne mais dina métti dina yàgg maa la wax loolu. yaa wax loolu. maa la waxaat loolu. doole yemoo mais Modou Lo lan moo ko war parce que adversaire bi mu gën a nag doon bëre de. non Modou Lo amu si waaw Modou Lo amu si perdement Modou Lo Boy Niang daan na ko mérité na ko ndax daan na bëri dem moo jaaj jël na roi des arènes wane na forme bu baax ñëpp naw nañ ko te moom lañ jox favori bi kon amul si dara perdement bu ci gagné nag ñu tam ko nag maa la wax loolu. Pikine benn ko teree set benn néeg moo teree Pikine set néeg bo saal bu mag bi mooy Boy Niang bu ko fobeeree na Pikine hop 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 hop. allo ardo yile baba ardo yile baba ardo yile baba ñoo teel a daje ñoom ñaar yile baba daw na jël na ko ya ardo daan na ko ardo daan na ko ardo daan na yile baba ardo lu muy def ni lan la ardo lu muy def ni lan la waaw Ardo lu muy def nii. Ardo daan na yile baba. Ardo am na ndam. Ardo daan na yile baba Ardo daan na ko.
leen ñoom ñaar Baka ak Diabou di xeex ñoom ñaar Djiné bu Ndaw Ndongo Lo waaye ndax ay nan laa ñaari xale yaa ngi bëre Ndongo Lo Djiné bu Ndaw ñaari xale yaa ngi bëre de Djiné bu Ndaw Ndongo Lo Ndongo Lo jàmbaar la de dina ko bëgg a jaay doole ndeysaan ay la xay dalla Djiné bu Ndaw ndeysaan ay daw na jël na ko da koy jéem a takk bañ na mais xale yi Seydina xale yi li ñuy woy nii lan la ndeysaan maa ngi gis commandant Thioune di ree rek waaw caatu ñëwul ba léegi ñëwagul caatu ñëwul ba léegi waaye dina ñëw de ñoo ngi ci quatrième combat de la soirée en tout cas boo jóg ci soo ba pare dimanche 31 décembre 2023 xale yaa ngi ci ñëw bi Djiné bu Ndaw Djiné bu Ndaw Seydina ànd nañu wax ak yéen bëre leen ñaari xale daw na jël na ko attention Ndongo Lo bi saay saay la de Ndongo Lo saay saay la Djiné bañ na waaye ndax ay lan la Djiné bu Ndaw Djiné daa mën a bëre Djiné la di ko Ndongo Lo bëttee Bernardo Attention!